jërë ngeen jëf mbokki internet Allô Sénégal Ousmane Sonko procès mbéeg Adji Sarr renvoyé nañ ko ba le 23 ma jàkkaarloog ki Sénégalais yëpp doon xaar ngir mu génn muy Serigne Abdou Lo borom distance mu ni ma fi ñu renvoyé procès bi xamuñu ko ndax dañ ko jàpp le 23 secret bi nekk ci le 23 sax nekkul ci le 16 bi mu ni gars yi Ousmane Sonko jekku na leen ndax bu ñu xamoon duñ renvoyé procès bi. jërë ngeen jëf mbokki internet Allô Sénégal tey Serigne Abdou Lo borom distance dafa xaalu dafa yëngatu moo tax émission bi tey day gàtt waaye day neex ndax révélation yi la ciy nar a def ci date yi ñu jàpp procès yi ba ci le 8 bi nga xamante ci lañ jugé Ousmane Sonko bi ñu jàppee ñaari procès yi nee na ñaari procès yi benn ciy am bu Mame Mbaye Niang bi moo nar a taxaw bu Adji Sarr bi ñu renvoyé ko tey yegg nañ foofu gis nañ nag boobu ba léegi ndawu Casamance yi wala ndawu Ziguinchor yi taxaw nañ baare koñu Ousmane Sonko ba kenn amu fa accès inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ci xale yi nga xamante ni jot nañoo ñàkk seen bakkan ci loolu gis sëriñ bi nag gis na manifestation yi ni mu demee te am na ay révélation yu mu ci war a def gis nañu itam avocat wu Ousmane Sonko bi nee na dafay porter plainte nguurug Sénégal ndax taxawaay bi nga xamante ni am nañ ko ci gannaaw xale yi bay boom xale yi di leen taal di leen rey balaa boobu dañuy bàyyi borom distance Serigne Abdou Lo mu nuyu mbokki internet yi nga xam ne ñoo koy seetaan Serigne bi bismillah. waa mbokki Allô Sénégal ñu ngi leen di nuyu waa diaspora bi yëpp. di la wax ne Lamine. waaw jëmm ji yéeme nga jàkkaar lool. yàlla xam na ko. ndax am na lu ma la waxoon ci sama émission bee passé. waaw. nee naa la woon affaire yi dana tàng jër. te tàng na jër. te benn procès yi am muy le 8. te day gën a tàng. te nee naa la woon le 8. waaw mooy am. waaw mais le 16 bi dañ koy dàq. laa ilaha illallah fa lañ toll de. loolu laa la waxoon de. loolu nga waxoon sëñ bi. bu la neexee nga tegaat ko. mais sëñ bi man li ma jaaxal ci yow mooy dangay toog ak nit ki jàkkaarloo moom di ko wax. Lamine mel ni ay rawaan la wala lu mu. Lamine xam nga xabuli. façon seet boobu noonu. xabuli yàlla moo koy defal nit. waaw. te yàlla daf ñoo jagleel buñ ne laa jàkk. xam liy circulé ci yow. laa ilaaha illallaah. ni ngay demee ci autoroute à péage bi. waaw gis oto xam ne lii Nissan la lii Kia la lii la. noonu laa mën a xamee nit ki. te duma ko xool. duma fi nekk di seet. waaw jamono boobu dépassé nañ ko. parce que jamono bu ne da ngay fexe ba sa rawxaan di jof si. ngay xam li xew. xanaa xamoo ne projet bi ñu dàqat gënul ci état. projet bi ñu dàqaat gënul ci état. Ousmane Sonko dafa am sens. fu ñuy jàppe projet bi day tóol. mais le 23 bi. le 23. waaw 23 ak 16 ñaata la. 39. 39. waaw plus 1 40. waaw boobu moo doon baax ci nguur gi. mais 39 bi ñu ko def ci Ousmane Sonko la baax. ci wàllu mystique nag laa la wax. waaw Ousmane Sonko dafa taxaw ci wàllu mystique. am na ay sëriñ yu bari yoo xam ne jamono jii may wax ak yow. waaw ñi ngi tëju ci néeg yor seeni kurus. di dégg ay dog ci hasbunallahu wa ni'mal wakil. ngir Ousmane Sonko. ngir Ousmane Sonko rek. laa ilaha illallah. ak Sénégal gi leen ñor. di def ay kulluma aw xaddu naaran ay 12000. nga xam ne kooku lépp luy sawara da koy fay. waaw. Lamine li ma lay wax dafa yéeme de. mais Ousmane Sonko. waaw na ko gaa yi bàyyi. mooy jàmm mooy jàmmi Sénégal de. ndax jamono jaa ngi tàkk te day gën a tàkk Lamine. maara day tàkk. wallaahi wal quraanul azim buñ tegul procès bi ci suuf. day gën a tàkk. ci procès bi laa bëgg mujjee mais fi muy njëkkee sëñ bi mooy li nga takk sa baat nga baal ma bëggoon naa koo laal nga ni ma lii gone du ko laal doon doog nag sëñ bi du ma gone de. sëñ Lamine. waaw. lii du yëfi gone. wallaahi wal quraanul azim lii damay tuub sax mais jigéen waru koo laal jigéen bu ko laalee boo moytuwul du am doom. li nga takk sa dënn ni lii ma takk góor yàlla pire moo koy takk. lii du liggéeyu xale lii ndonay mag la. moo tax bi nga ko bëggee laal maye la mukk bu ko laal. parce que lii boo amul lii circulé ci sa deret. waaw ki la ko jox. bu deretam circulé wul ci sa deret. mayuñu la ci ndigal waroo koo laal. lii maanaam bu la neexee boo ko rugoo fa ñuy manifesté woo demal taxaw muñ la dóoree bal du yegg ci yow. da lay romb. boo doon jonganteeg nit ci wàllu concours. boo ko takkee boo amee 41 lay am.
boo xamante woon ak borom alal boo ko takkee mu financé la. allahu akbar. lu yéeme laa lay wax kii dafa doy waar musuma koo génnee ci àdduna c'est la première fois. laa ilaha illallah. sëñ bi li ngay wax yéeme na da ci gàllaaj googu. sëñ Lamine. waaw gàllaaj gi dafa doy waar. gàllaaj gu yéeme la. mais buñ jugee ci gàllaaj googu noonu am na loo xamante ni waxoon nga ko fi muy ndomba. benn ndomba googu. sëñ Lamine. waaw xam nga loo amul preuve baaxul. waaw. dama ko defal benn nit ci sama émission bay passé. waaw. mu ne ma sëriñ bi. fexeel ba defaat ko nit ñi gis ko. waaw. wallahi wal quraanu asim koo xam ne ci manifestation yii demoon na ci naroon na cee dee. parce que bi ma woowee dane ma guddi damay fanaani Casamance ma ne ko ah sécurité de am na. waaw te guddi lañ koy aw te man maa koy aw jox ko ki nga xam ne moom laa wóolu parce que ndomba gi ku yoom moo koy aw. ku yoom. moo koy aw de. sëñ bi lii maa ngi koy doog a gis. non lii du yëfi caaxaan Lamine man du ma wax yëfi gone. Lamine. waaw. ndomba gaa gis nga dafa am loo xam ne su ma ko wanee ñiy asraar tem ñu jël ko du ma wane lépp mais kii ci yonante yàlla Suleymaan la jógee. waaw. lii lu yéeme la buur yi dañ ko daan takk. buur yi. dañ ko daan takk. xaatim bu yéeme la mais dafa am aaya yu muy àndal ci ar-Rahman. ci ar-Rahman. waaw. fa bi ay alaahi rabbikumaa tukazzibaan boo yegg dafa am loo cay dugal ci sóoratul fiili. kii lu yéeme la Lamine kii xale du ko takk. man li ma ci yéem rek mooy ku yoom moo koy takk. moo koy aw man damay toog mu di ko aw sama néeg du wax ba muy pare. nit ku ne booy liggéey la ngay liggéey da nga ci war a am efficace man su koy aw damay toog mu aw ko ba pare ma jàng ci la ma ciy jàng doo ko jox borom ndax su ma ko jàngul la may jàng bu ko takkee faatu. maa da ngay wàññi dangar gi. déggoo li ma la wax de su ma ci jàngul li ma ciy jàng bu ko takkee faatu faw ma jàng ci jox ko ndigal mu doo ko takk ndomba gi képp ku ko am fu la neex daagul. mais Serigne Abdou Lo man li ma gën a jaaxal ci yow mooy dañu waxtaan nga ni gone dañ koo war a samp defar ko ca ba muy fer waajal ko ngir bu màggee mu doon borom alal awu ay waajuram nga ni nag bu feree am na benn càngat gu ñu ko war a sang ngir waajal ko bu màggee dafa mel ni da ngay topp xale ba keroog ni muy màggee. Lamine. waaw. xale dañ ko war a topp ni ko yàlla di aare ci biiru yaayam ba bam ne cëpp. waaw. parce que bu ko yàlla aaree ci biiru yaayam ba ne ko cëpp. teg na ko ci say loxo. waaw. yow yaay sàmm bi ko war a sàmm. ba keroog muy faatu. dëgg la. te alal boo ko bëggee. waaw da nga koy teel a wut. dëgg la. bul jàpp ne xale bi xale la rek ndax tubaab bi seen doom yi buñ nekkee xale di fowee dara ñu xam ne lii la bëgg dañ ko ciy bàyyi. waaw. yow war ngaa mën a garanti parce que yi yàqale dafa bari. rab yaa ngi fi. jinne yaa ngi fi. saytaane yaa ngi fi lépp day dugg xale. xale bu feree jour bi mu feree am na sunguf boo xam ne boo ko sangee ku yàlla bind mënu koo teedee borom alal. mënu koo teree doon. Lamine gis nga sunguf bii. waaw. lu yéeme la ñaari sunguf yu bokkul la kii boo koy wut na la sa ndey jure woon nga koy wute. te boo paree fi nga dagge reen bi da ngay dar nga suul ko. da ngay dar ngu xamoo ko. mooy. moom la mag ñi daan moom la xale yi daan def jamono yu njëkk ya nga xamante ne boo demee àll ba pare doo jël ndox darngu ñi ko xam bari na xëy na yow yaa déggul olof. mais moom ngay def pour suul pax mi nga xam ne moom nga ko gasee muy lu métti kii bala nga koo am day yéeme. kii xale bu fer wala xale bu am 5 ans wala xale bu am 10 ans mais bu ko weesoo mënu koo jël mais xale bu am 10 ans ba muy fer war nañ ko mën a sange. day doon borom alal te xelam dana ubbeeku te kum jonganteel jonge la. woo am na cangat itam boo xamante ni moom mooy sama préféré ndax Serigne Abdou buñ ko xamee cangat booboo tax mooy sangu. sangu am sangu tekki. sangu tekki. waaw sëñ Lamine sangu tekki boo ko déggee man waxuma ko. waaw. benn waaye boo xam ne ku ñàkkoon la lool. moo tudde sangat gi sangu jariñu sangu tekki. sëñ Lamine sangat gi dafa yéeme. yàlla xam na ko kii. billaahi wallaahi tallaahi biteel bi ñu la ciy jox biteel bu ndaw lay doon mais boo ko wisee ci place bale gi ngay balee boo moytuwul nga jaay ko. sëñ Lamine sangat gi képp ku bëgg a kawe. waaw ak nit koo mën a doon ci loo mën a yëngu muy ci politique. muy ci wàllu place. fu ñu lay xeexe lu mën a doon. boo ko sangoo ci kattanu yàlla bayre gënu koo kawe. kii lépp luy saf mi ngi ci biir.
lépp lu nit di soxla mi ngi ci biir. te ñaata yoon nga koy sangu. kii Lamine maanaam da ngay sangu ñaari yoon li ci des nga di ko diwoo heure boo xëyee mais da ngay dugg day dugg rek mais dara du génn. waaw. maanaam boo xëyee li ngay dugal moo ëpp li ngay génnee ci kàttanu yàlla ak mbaaxam. am na loo xamante ni faw ñu waxtaanee ko. ndax Serigne Abdou wàllu Louga ñëpp buñ la xamee ci cuuraay ci muslaay ci kaaraange yooyu lañ la xamee te am na ay cuuraay yoo xamante ni tey tamit bëgg naa sénégalais yi bénéficier wu ci ay cuuraay ak i cangaay ak yooyu. waaw Lamine cuuraay gi moom yàgg nañ koo liggéey ñëpp ñu ci xam. waaw maanaam lépp luy wàllu saytaane. lépp luy wàllu jinne. waaw lépp luy wàllu rab. boo ko suuroo boo naroon a dajeeg lu bon sax doo dajeeg moom. boo yéegoon oto jëm Dakar. ñëw ci APS bi nar a dajeeg rab day xaar ba nga jàll mu doog a jàll. boo ko taalee ci sa oto bu la yàlla dimbalee doo ci def accident. ba ilaa yawmil xiyaamati oto boo yor boo ko ci defee yaa koy jaay waaye moom insha allahu rabbi doo daanoo moom. mais ba léegi pareeguma ci wàllum xaalis bi de ndax alal dafa maa ñor sëñ bi wàllum xaalis am na boo ci yor nga ni moo gën a garaaw cangat bi. Lamine. moo gën a garaaw cangat. Lamine maanaam wàllu alal moom. waaw. bitig ñi yor bitig yi. waaw laa koy may. parce que dama am benn gàllaaj bu yéeme. boo xam ne yaakaar naa boroom xam-xam yi buñ ko gisee dinañ ko xam kii gis nga ko. waaw kii maanaam bitig boo ko dugal. wala place boo ko def wala bërëb boo ko def. képp ku fa dugg. jël fa dara day wëndeelu ba nga fekk ko. déggoo li ma la wax de. kii garanté laa koy def. képp ku dugg ci place. waaw sàcc fa dara ak lu mu mën a doon même bu dee da ngay kaf jël ko. waaw fa lañ lay fekkaat. du génn place bi. déggoo li ma la wax de. lii. waaw dafa am lu muy àndal ndax am na ñoo xam ne buñ ko gisee dañuy jàpp ne xaatim bi kese la. waaw mais dafa am benn bant bu muy àndal. bant bi mi ngi nii. codé ko. non nit ñi duñ ko xam. da nga yaakaar ne ko gis xam ko. lii nit ñi duñ ko xam mën naa wax bantu lan la sax ndax dafa am loo ciy jat pour mu mën a jariñ mais am na ñoo xam ne boo waxee bantu lan la mën naa am ñu di ko defar te bokkuñu ci parce que lii mag moo ñu ko jox billaahi wal kitaabi koo xam ne ay millions ngay yëkkati di ko saraxu pour mu jox la ko. Lamine xam-xam du ay caaxaan dañ koy jàng. du ay caaxaan ba pare dem tarbiyu ko ba man ko nga doog cee dugg. fi ma bëgg a tëjee doog a dem ci actualité mooy yi nga yor say loxo fu ñu la fekk yaa ngi ko yor. waaw Lamine lii moom ñëpp miin nañ ko ci ñun. waaw boo déggee ñu naan la borom distance. borom distance lii ma yor moo tax. parce que lii dafa yéeme wàllu samp bi lañ koy wax. waaw te lii moo indi borom distance. ndax da ngay jox nit cangat sax mooy la defal ma distance moo ma gënal. wallahi wal quraanu asim te dañ ciy am ay résultat. ndax distance. Lamine. waaw ñun dëkk bi ñu dëkk képp ku ñu xam ci borom distance la ñu xamee. booy laajte suñu tur te waxoo borom distance doo feeñ. borom distance rek parce que dañuy liggéey ci wàllu alal sax bu ñu neexee liggéey ko ci distance mais nit ku ñuul moo mel noo xamante ne même bu nit ki dee naxe sax ci apparence mën na ko ndax parce que xam-xam du ci ay yére. waaw xam-xam du ci kër gu jekk du ci place bu jekk. al ilmu laysa fil kutubi wal xaraatiif innama al ilmu fi suduri rijal loolu la góor yàlla gi wax. waaw mu ne xam-xam ci dënn góor yàlla lay nekk. du ay kayit yu ñuy taxawaaloo. ndax bu dee kayit bu réeree nga perte ko. waaw mais bu nekkee ci dënn bi doo ko perte ba ilaa yawmil qiyaamati. ñun li ñuy wax dañ ko xam. juróomi at nga nekk ci lii nit musulaa kalaame sant yàlla la. sant yàlla kenn musumaa kalaame. te maa ngi ci ñaan boobu ba léegi di ci tekk di ci am lu ne. ku ne di ma woo. waaw. ñu lay soxlaa Lamine. waaw nit yëkkati na 40 millions jox ma ko ma delloo ko. danga may laaj lu tax. ay bu doon man. waaw xam nga lu tax. waaw. Lamine ñun dañuy faatu. wallaahi wal quraanul azim. waaw te nit day fanaan ci bàmmeelam guddi gu njëkk. te Serigne Sambay day wax ne guddi gu njëkk ci bàmmeel. boo ko dul xalaat lu la neex def. te dañ koy xalaat. parce que nit di liggéey ci place. nga bëgg koo gumbaloo. pour jox nit ki xaalis pour sa doom kawe foofu fan la sa doom di mujj ëllëg. maara day taali. te pourtant xam-xam yooyu moo gën a yomb. def nit lu bon. moo gën a yomb mais jamono ji ñu toll Lamine. waaw na nit ñi fexee xam seen saraxi rawaxaan yi di ko génnee ku moytuwul di nga des ci at mi de.
nee nga saraxu rawxaan nit daf ko war a xam force. Lamine maanaam nit ki dafa war a xam sax ban jour la rawxaanam di absenté ci moom. di absenté. jour yooyu la ñuy liggéey président yu bari di leen jàpp. ooy. Lamine déggoo li wax maanaam kilifa yu bari. waaw seen nguur a ngi daanu ci jour yooyu lay daanoo. jour bi seen rawxaan. wallaahi wal quraanul aziim nit ki boo xamul ban jour la rawxaanam di absenté ci moom mënoo koo jàpp. dañ koy seet ba ne ko ciix xam ne altine wala jeudi wala vendredi wala mercredi booy génnee saraxam rek rab bu toll noonu mooy ñëw taxaw ne la lii mooy saraxam nga def ko mu wàcc. xam nga rab yi dañoo tolloo doole. te dañoo am kilifa. waaw. mais bala ngaa yegg ci seen kilifa da ngay tarbiyu ba pare doog a yegg ci seen kilifa bari na rawxaan yoo xam ne tariixa yi ñoom ñoo ko yor. képp ku fi nekkal fi xalifa yàlla ci kaw suuf. dañuy ànd ak yow. dëgg la di la jàppale ci sa liggéey doon say taalibe mais ñun dañuy tarbiyu ci cër boobu ba am ci parce que mag ñi ñu meññi mënoon nañ ko xam nañ ko am nañ ko. Lamine lépp kenn du ko wax. débat bi mi ngi yéeg niveau baa ngi gën a kawe faw ñu wàcce waat ko li ñu koy wàccee mooy sëñ bi dugg ci actualité wéyal waxtaan wi ba beneen. waaw Lamine. waaw. bala ma dugg ci actualité. waaw. damay ñaan nit ñi. ñi nekk ci diaspora bi. waaw. ku amagul ci sangatu puso yi wut ko. puso yi guro yi. moo lay musal ci wàllu cat. moo lay musal ci wàllu saytaane moo lay musal ci luy lore. sangatu puso yi bis boo ko jëlee bu oto bi xalang woon da ngay génn faxasu. dox say dox. doo ci nor. bis bi daanu woon fii ci Louga. waaw bi safoor fi mu toog moo gën a yàq te ba mu génnee daa faxasu génn. Lamine nit du dox di neen aw bëy boo koy nax bu yàggee doo ko nax waxuma la ak nit kuy dox. sëñ bi. waaw. cangatu puso yi. déggoo li ma la wax de. faw ku ne wut ko nag sëñ bi. maanaam boo ko sangoo ba pare. waaw puso yi ngay suul jaaxaanal ko lépp lu la nit mën a waxati ci puso yi la jëm. ba ilaa yawmil xiyaamati cat moom pare nga ci. puso yi man maa la ko wax Lamine. loolu. waaw na ko nit ñi jël. ku bëgg alal tamit butéel baa ngi fi. li ci des nag bariwul lii nga gis ma teg moo ci des. ku ci amul nag yaakaar naa boo ci amatee déwén la. ku ci amul ku ci amul sangu am gi. waaw ku ci amul laa la wax de. boo ci amatee déwén la. at ba at nga koy def. bu ndox mi laalee suuf ba wàcc lañ koy defar. bu nawet bi jàllee. bu nawet bi jàllee lañ koy defar ndax garab yooyu heure boobu lañ koy soxla ndax Lamine moo wax la benn affaire bu garaaw ci garab. jamonoy nawet garab loo ci def bu doon 100 matatul 30. boo gasee reen du jariñ day naan ba màndi secret bépp dem te nit ñi xamuñu ko am na reen yoo xam ne kenn du ko gas nawet boo ko gasee nawet jaan màtt la nga faatu. man gis naa ko ci jaan màtt mu faatu te dëgër bopp moo ko teg parce que am na garab yoo xam ne dañuy am rawxaan comme ni ngay amee rawxaan. boo ko gasee digg bëccëg jaan màtt la Dakar am na heure boo koy gas jaan màtt la Kadd am na heure boo koy gas jaan màtt la. li jig ngeer ak digóor. jigul Kadd jigul Dakar. sëñ bi tey nag dinaa wàcc niveau bi ndax fi ngay waxee niveau la xaal ngay waxee damay dugal actualité bi ñu dikkaat ci waxtaan bi actualité fi ma ci njëkkee nee nga procès Ousmane Sonko Adji Sarr bi renvoi bi moo gën ci Ousmane Sonko waaye nag Ziguinchor bi nga xamante ni fa la Ousmane Sonko dëkk nemmeeku nañ fa ay jàmmaarloo ba am na sax ñoo xam ne jot nañ faa ñàkk seen bakkan sëñ bi te loolu waxoon nga ni dina tàng te dina gën a tàng. Lamine. waaw billaahi wal quraanu asiim lu ma wax fii enregistré ko. projet bi tant que renvoyé wuñu ko Sénégal du am jàmm. maanaam jël te li ma la wax nii. waaw maa ngi fi yaa ngi fi vidéo yaa ngi fi site internet laay waxee samay doom danañ ko fekki. waaw Lamine. waaw projet bi buñ ko renvoyé wul réew mi day gën a takk ndaw ñi di gën a dee ñii dem di gën a bari. te am na ñoo xam ne fi mu toll nii ñi ngi dagg seen cër di dem te lii rek moo ko waral. am na ñoo xam ne du ñu fekke yii dañuy dagg seen cër dem seen yoon ñibbi ca àjjana. ay kilifa parce que ay kilifa lañ te bëgguñu lii di leen déranger ñi ciy bàmmeel yi sax ñi ngi déranger wu Lamine. allahu akbar wallahi wal qur'aanu asim ndax lii projet bi déggu li ma la wax la 23 bi ñu ko jàppaat Ousmane Sonko la arrangé nguur gi am na date boo xam ne bu ñu ko jàppoon ñoom lay arrangé mais est-ce que xam nañ date bi. xamuñ ko. parce que c'est le mystique te jamono ji boo mystigul date bi nga war a jàpp da lay réer yenn saa yi nga bëgg a wax 6 wax 5.
mais Me El Hadji Diouf boobu ba léegi mi ngi bañ ndax est-ce que du loolu la xam. man de Lamine. bañ na pour ñu renforcer. Lamine. waaw gëm naa ne maître El Hadji Diouf dana def déclaration te bu ko defee xëy na mu wax lu ëpp te jamono ji ñuy toll képp kuy wax ci Ousmane Sonko xamal li ngay wax ci moom ndax bari na ay jinne yoo xam ne ñi ngi ci kaw boo waxee ci ñoom lu dul ñoom ñu fàdd la nga faatu. di projet lépp. déggoo li ma la wax de. maa ngi lay xam nga lawhul mahfuz lu ñu fa bind yàlla du ko effacé. waaw Ousmane Sonko ak président foofu la ko yàlla def. Ousmane Sonko day nekk président kon. insha allahu rabbi ci kattanu yàlla ak mbaaxam. ma yaakaar ne du bokk sax. Lamine déggoo li ma la wax xanaa. ci kattanu yàlla ak mbaaxam yàlla mi nga xam ne mooy sàkk jaam ñi moo leen di bind moo koy teree doon candidat. te yàlla bind na. te yàlla bind na ci lawhul mahfuz insha allahu rabbi Ousmane Sonko dana nekk candidat doon président de la république. mais fa laay jàllee dugg ci Juan Branco mi avocat am. Lamine li ma la waxoon ci Juan laa lay waxaat. waaw Juan nañ ko génneel sarax. ndax. wallaahi buñ ko génneelul sarax mbubu avocat am danañ ko summi. lii man maa la ko wax de Juan Branco. waaw dafa dugg ci loo xamante ne nii kim nekkal am na mystique bi mais moom amul mystique bi. am na ñuñ ko jëlal waxoon naa la ko fii tëj leen ñu ngi ko ñaanal. waaw ginnaaw yàlla loolu moo tax mu mucc ci lii. nañu dolli sëriñ yi te dolli sarax yi am na sarax boo xam ne. tey jii buñ ma woowoon bu ma leen ko waxee buñ ko génnee Juan lu mu waxate ñu ne dëgg la man maa la ko wax man sëñ Abdou borom distance. fi ma bëgg nga tëjee mooy Adji Sarr mi nga xamante ni moo tëj bopp sénégalais tey teel naa ñëw dem tribunal toog di xaar mel ni moom dafa xam li xew. maanaam Lamine. te tere nelaw sénégalais yëpp. Lamine man li ma lay wax dafa leer. waaw Adji Sarr. boo ko gisee xam ne bàyyiwuñu ko ñi ko dugal ci projet bii. waaw ak li ko ci dugal. waaw loolu bàyyiwuñu ko ci neen. maanaam ñi ngi koy aar ak ay sëriñ yu bari yoo xam ne ay làkkat lañ damay bañ a wax sax mën naa tudd benn tur boo xam ne naar la. bu bari xam-xam. ñu jële ko Mauritanie. tëj ko ci néeg muy lekk ay fruits su ma neexee ma wax turam léegi. te Adji Sarr lay ñaanal. Adji Sarr lay ñaanal ku bari xam-xam la am na ñaari sëriñ yu nekk Sénégal moo leen jàngal asraar li ma lay wax fi may toog nii lañ ma koy déy nekkul loo xam ne dama ko gëstu di ko xam barke alquraanu karim gëstuwuma ko mais boo àndeek rawxaan bu wóor bu données yi sensé mu wax la ko. Lamine boo xamul kañ la données di sensé bàyyil ñaan. kañ la. données yi buy changé. waaw xamoo ko. bàyyil ñaan. moo tax yow waroo bàyyi ñaan ñun ñoo war a bàyyi nga daal di tàggu mbokki internet yi nga xam ne ñoo lay seetaan te xam ni ñi ngi dem waaye ñi ngi ñëw. Lamine. waaw li may tàggatoo. mooy xasbunallahu wa nixmal wakil. waaw nixmal mawla wa nixmal nasir. ku ko mën a def 1111. nga def ko. ku mën a def kullama awxadu naaran lil xarbi atfaaha allahu. ku ko mën a def 1111. nga def ko. képp ku ko def. lépp lu mën a xew ci réew mi dañ la koy nettali. billaahi wal quraanu azim moo xam nga def ko raayoo ko moo xam nga def ko sangoo ko moo xam nga def ko ci suuf diw ko ci sa bopp mais lu xew dañ la koy nettali mais doo ci bokk. bu la neexoon bu Ousmane Sonko taxawee ñu koy tiiree bal demal nga kott ko. doo ci bokk. jàmm ak salaam moo ciy mucc. insha allahu rabbi ndaw ñi nañuy gën a fonkaat jaamu yàlla. nañ gën a fonkaat jaamu yàlla. te li ma waxoon dinaa ko waxaat. mooy àdduna bi léegi mu tukki. moo di. Lamine. billaahi wallaahi watallaahi si ñi joxe woon ci àdduna buy tukki yépp mi ngi ñëw ci lu bon. àdduna bi léegi mu. boo amee xel mooy xalaate yow war ngaa xam ne li des bareetul. Lamine ay na Namrud ay na Kanaan ay na Firawna ay na waman malakal ard. milliards yi ma bëgg faaw ma am ko muy doon. ana ñu ñoo ñëpp yàlla dëxëñ na leen ci biir suuf. wan leen ne du ngeen dara. yàlla rek moo fi dara. képp ku fi am nguur. boroom nguur la jox nguur te wasi'a kursiyatu samawati wal ardi wala yawduhu hifzuhuma wa samiun alim benn nguur moo am te yàlla moo ko moom. macha jeex na. oh mi ngi noonu mbokki internet Allô Sénégal tey Serigne Abdou Lo gis ngeen waxtaan bi niveau la xaal la dikkee ndax nee na li mu doon xaar ci procès Ousmane Sonko bi moom moo am waxoon na ko fii ci Allô Sénégal lu yàggul dara ne ñaari procès ñu jàpp dañoo yaakaar ni xam nañu fi ñu ko jàpp waaye Ousmane Sonko pareel na leen bu yàgg ndax le 8 bi. gaa jugement dina am mais le 16 bi buñ moytul dañ koy dàq te buñ ko dàqee fañ koy yóbbu mooy gën a bon
mi ngi noonu mbokki internet Allô Sénégal ñu ngi leen di jaajëfal di leen jox dig daje ëllëg seen beneen émission jërë ngeen jëf.